Cheikh Mouhamed Salimou Ba. dal leen ak jàmm opposition ak société civile mi waroon marché tey jii daanaka teg na lépp ci suuf laaj sama naataangoo yi lan moo tax sama gars yi teg lépp ci suuf ne lu yëngu lu ko yëngal moo ko ëpp doole ñu laaj sama naataangoo mooy lan Serigne Mountakha moo leen ne jàmm moo gën ay bàyyi leen lépp mu sedd bàyyi leen mu sedd looloo tax sama gars yi bàyyi sama naataangoo bii di journal Le Quotidien ne ndigal bi mi ngi continuer di marché nañu waxante dëgg ndaxte gars yi déglu nañ kilifa gi naka noonu journal Source A ne M2D propose Touba dispose Sud Quotidien ne Serigne Mountakha plombé na manifestation bi ndaxte dootul amati sama naataango bi di journal Vox Populi ne nañu waxante dëgg temps yëpp ku nekk gis na Ndakaar nu mel daanaka ay tourbillon ay tempête ay yoo xamante ni kenn xamu ko ay yàqu-yàqu yoo xamante ni kenn xamul fu mu koy jooyati waaw tey jii bu fekkee ni kilifa Touba bi tax na gaay baay loolu kay sant yàlla loolu la ñuy wax ndaxte kontante ndaxte kenn xamul daanaka fu ñu jëmoon ak loolu sama naataango bi journal Le Quotidien yokk ni heureusement l'Obélisque gisul manifestant yi sama naataango bi di journal Walfadjri ne waaw loolu marché na waaye nag damaa bëggoon dellu ci dëy daanaka ñaari dëy ku nekk gis na opposition bi dafa décréter dëy démb président de la république court-circuité ko le jeudi def dëy national waaw politiciens yi daanaka ku nekk ak sa dëy ak dëjam loolu mooy lan ñu xam ne dëgg ku nekk mi ngi xëcc jëmale borom moo ne de am na ay nit ay victimes yoo xamante dañu ñàkk seen bakkan te fu mu toll ni famille yi sax daanaka jotuñu enterré ñëpp loolu mooy lan doy na waar mën a tàngo bi ne Human Rights Watch nag wax na nee na nu mu gën a gaawee bëgg na nguur gi def ay enquête su ko defee ñu xam lan moo indi jëye yooyu ñu bëri ñàkk seen bakkan sama naataango yokk ni Amnesty International kenn demul mu des ndaxte Seydi Gassama wax na nee na man damaa bëgg nguur gi ubbi bëtam xool na leeral yëf yi ni mu gën a gaawee ndaxte xam na bu baax a baax loolu du marché waaw yenn yoo xamante ni dañ koy def à la va-vite yenn enterrement yi nga bëgg ni jël corps yi di ko enterrer ni sans ay enquête di bañ a def ay autopsie loolu du fi jaar ñun ñu ngi leen di xool foog mu leer am na ay nit ñoo xamante dañ leen torturer loolu moom yëg nañ ko na leer nañ loolu la wax sama naataango yi di Walfadjri fu mu toll ni foog mu wax ñu indil ñu l'enquête yu wóor yoo xamante ni day wone kan moo indi jooy yooyu mu leer nañ ñu ko deful ñun am nañ fu ñu jooyan ñu laaj ko fu mu jëm mu ne juridiction internationale foog mu leer fii bu leerul feneen dina leer ñu wax ci capitaine Touré sama naataango yi ne capitaine Touré mon capitaine depuis ne mu ngi ci kaso ban kaso sama naataango ne am nga gendarme am na kaso LGIMA foofu lañ ko yóbbu bi mu yegsee démb ci section de recherche dafa yegsi rek ñu ne voilà yooyu ay capitaine Touré yaa doon wax ci média yi di wax rek luñ la wax lu ak luñ la waxul yaa ngi wax rek waaw léegi nag ñëwal fi ñu dugal ci oto yóbbu direct LGI mbaaw ne ko nag léegi nag dañ lay punir foofu 35 jours doo fa génn doo fa bouger mètre foofu kay toog ndaxte wax ju bëri yoo xamante ni kenn wax loo la ko toogal foofu sama naataango ne fu mu toll ni sa moom capitaine yi dans le trou sama naataango ne lii moom metti na ci moom sama naataango ne nag démissionné wul waaye nag sanction bi mun nañ ko yokk l'observateur loolu la wax en tout cas camarade de promotion yi mu bokkaloon faculté des sciences juridiques et politiques bi muy jàng foofu nee na kii di capitaine Touré bu dee yàlla tax ñu wax guerrier la ku brillant la ku mën a jàng la naka noonu itam jàpp nañ ni am na qualité officier police judiciaire koo xamante ni xam na bu baax a baax liggéeyam moo tax ñu koy ñaanal njëkk may ko ñu pardonné ko sama naataango bi di journal Source A ne nu man tamel fu mu toll nii président de la république moo ci man dara ndaxte moom mooy jël décision xool lan lay def suñu capitaine bi ñu wax ci vaccin yi AstraZeneca polémique bi bëri na ci international bi ñi ndax na wala baaxul kii di Abdoulaye Diouf Sarr ministre de la santé de l'action sociale nee na suñu vaccin AstraZeneca baax ñu wax dëgg loolu lu ñuy wax noonu amul ñun dañuy continuer vaccination bi ku nekk xam na ñun duñu indil population yi poson ñun ñuy vacciner ñu loolu mooy problème bi lan mooy problème amul problème nañ continuer loolu la wax sama naataango bi di journal Le Quotidien ñu jeexal ak sport journal Record wax ni Matar Ba rouvre les stades au public daanaka fu mu toll ni léegi ñu ubbi kon stade yi naka noonu itam ñu reprendre bëri bi public bi mën a dem bu baax a baax foofu le ndaxte levé nañ barrières yi waaw sama naataango ne Matar Ba indi na nouvelle bu neex amateurs yi di suñu lam ne le ministre Matar Ba sauve la saison waaw sauvé na saison lutte bi ndaxte ku nekk xam na amateurs yi ñu ngi doon xaar bu baax a baax yenn affiche yi Bira Sène président CNG bu bees yi ne fu mu toll nag léegi nag promoteurs yi ñoo ci des waaw Matar Ba def na lu mu waral léegi nag promoteurs yi ñoo ci des ku bëgg tëgg lamb tëgg ko sama naataango bii di suñu lam yokk ni Lac 2 Eumeu Sène dañ koy régulariser lundi te ku nekk
xam na affiche boobule Gaston Mbengue moo koy tëgg ci wàllu nag football Stade Quotidien ne éliminatoire CAN 2022 contre Congo ak Eswatini boo moyul de kii di Aliou Cissé dina jouer ak ay loko waaw joueur loko ñu laaj sama naataango lan moo tax ndax mënul am yeneen internationaux yi lu jouer Europe amu ne fu mu toll nii de Paris nee na man du ma bàyyi Gana Gueye doo dem du ma la libéré naka noonu Metz bloqué na kii di Pape Matar Sarr te Sadio Mané daanaka xamuñu ndax dina ñëw wala du ñëw sama naataango ne bu yeboo de Aliou Cissé préparé loko yi bu moyul moom gisuma ko maaw jër ngeen jëf